asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokk yi nuy seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara fas yéene ñëw ngir waajal màggalu Daaru Salaam bokk maam Cheikh Anta barkeelu rek ci jëmm jooju nga xamante ni moo ganale woon ku tedd ki Xaadim Rasul Cheikh Ahmadou Bamba bi mu bàyyi koo Gabon ñibb si en 1902 fi nu bëgg a barkeeloo nag mooy li mu doon ci Serigne Touba te mooy nattu bi nga xamante ni tegoon nañu ko ku tedd ki Xaadim Rasul Cheikh Ahmadou Bamba te lépp di ay tuuma loolee nag moom it mu doon ko ci sëriñ bi nañu defoon tuumaal sëriñ bi ba génne ko am réewam yóbbu ko Gabon moom maam Cheikh Anta itam fii raange tax ñu tuumaal ko ba génne ko am réewam yóbbu ko Soudan muy Mali léegi ci dëkk bi ñu wax Ségou Sëriñ Moussa Ka xew-xew ko ba mu amee dafa waxoon ni mboolem murid yi déglu leen ma yee leen ci mbiri Cheikh Anta bu leen nelaw yéen li may nelaw du tee ma woote li may gëlëm li may nelaw du tee ma yeete li may gëlëm du tee ma woote amaana kuy nelaw lu ngi réer waaye bu dee fee yeete dootul yandoor ñu barkeelu ci waxam jooje rek ñëw ci demuk Ségou googu nga xamante ni ka ko tegoon mooy Blaise Diagne. Blaise bi muy xëccoo ak Ngalandu maam Cheikh Anta àndoon ak Ngalandu ndax gis na ni moo gënoon ci nit ñi na am xëccoo ba muy élection ya Blaise moo ko gañe waaye nag di tubaab di wax rancune dafa guuxaloon maam Cheikh Anta te booba am na doole ndax mooy député bu ñuul bu njëkk loolu tax na mu waxanteeg kilifa yi ca kaw le ministre des colonies jaarale ko ci gouverneur général u AOF jaarale ko ci gouverneur u Sénégal ñu jël ay tuuma teg ko ci kaw maam Cheikh Anta tuuma yoo xamante ni bii gone gi juddu barki démb sax boo ko waxee rek daf koy jàpp ndax bari waa na koy laaj ni ko maam Cheikh Anta lu taxoon ñu yóbbu ko Ségou du la wax la ko waral lañu ko tuumaal ndax mënuñu woon a jekki-jekki rek jël ko yóbbu ko te tuumaaluñ ko lañ ko tuumaal mooy wax ni maam Cheikh Anta dafa wax ni Sénégal dañ koo sonnal ba day jël koomam mi mu am mépp dem tuxu Bassirou muy Gambie ja nga xamante ni ay anglais lañu loolu di tuuma ju woyof mel ni wëñ gu weex gu ñu ñëw ci ndimalu ñuul ndax maam Cheikh Anta li mu am Sénégal bàyyi dëkkam bii di Daaru Salaam ni day tuxu dem Gambie loolee moom lañu ko duural te ñoom en 1932 am na ci ñoom ñuy bind wax ni ba mu demee Gambie ab tukkee ko yóbbuwoon ba muy waxante ak consul France ba fa nekk maanaam nguuru français gi fi newoon ka leen fa teewal maanaam interprète ba doon tekki waxi maam Cheikh Anta moo xam moo ko ci jublu
moo xam dañ ko defloo waaye daal na mu tuxalee waxi maam Cheikh Anta waxe ko noona consul ba ca lañu sukkandiku ba ni moom day waaj a tuxu loolee moom lañu ko toppee du leneen waaye loolu nag la ñu mën a teg ci loxoy nit ñi waaye Blaise moo def lu woon loolee suñu demee ci kàggu yi ci archive yi tubaab yi benn fan ci weeru mars 1930 gouverneur général bi yilif AOF nga xamante ni bu dogal ya jógee France ci moom lay jaar bind na lieutenant gouverneur Sénégal bi nekkoon Ndar document bi direction du cabinet civil numéro 30 Saint-Louis le 12 mars 1930 bi mu egsee lettre bi ñu ngi ko enregistré ci numéro juróom-benn téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn numéro arrivé numéro 646 gouverneur général lan la wax gouverneuru Sénégal bi daf ko ni am naa mbégte di la xamal ni yër naa ak yitte ju mat rapport bi nga xamante ni bii mooy rapport numéro juróom-ñett fukk ak ñett N 83C te mu jëm ci mbiri sëriñ boobu ñuy wax Cheikh Anta yër naa ko yëraat naa ko def naa ci ab étude xool ko ci wet yépp wëlbati ko wëlbatiwaat ko xool xew-xew bi ak li ci yoon di teg ci xew-xew ku def lu mel noonu ak it daan yi nga xamante ni bii ku def loolu moo war a dal ci sa kaw fànn yooyu yépp xool naa ko mu ni nag waaye nag xool gi nga xamante ni bii en tant que gouverneur général xool naa ko xoolaat ko taxul nag ma mën a jël ab dogal ngir jiitu kuréel googu ñuy wax chambre d'homologation gis naa lii ci xew lépp waaye nag mënumaa jiitu chambre boobu ba tax ma mën cee jël ab dogal ni ko nag yow moom nga xamante ni yaay gouverneuru Sénégal nag yow yaay ndey mbill gi ndax yow yaa war a xool lii sëriñ bi di Cheikh Anta def ku ko def lañ war ci ay daan lañ la war a teg te loolu nga mën ko sukkandikoo ci yoon ci droit nga xool ba xam ndax manes naa teg maam Cheikh Anta daan yu diis wala déet ndax loolu dogal bi nga xamante ni jëloon nañ ko ci ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru avril atum junni ak juróom-ñeent téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñett muy le 24 avril décret bu ñu jëloon le 24 avril 1928 mu ni dogal boobu moom moo leeral ku def lu mel ni lii maam Cheikh Anta def la ca war mu ni ko nag tuuma yi nga xamante ni bii teg nañ ko sëriñ bii di Cheikh Anta gis naa ni lu tegu ci yoon la li ñu ko duural moo ko def lu ñu mën a teg loxo la ndax moom li mu def dafa weesu ab tukki
boo xamante ni kii nit ki def na ko dem ci réew mu dëkkut doon fa doxandeem maanaam li mu def dafa wuute lool ak déplacement boo xamante ni bii def nga ko ci territoire étranger. kon li ma doon wax tukki bu mu demoon Gambie ñu duural ko ci loolu moo tax mu ni li mu def du tukki simple du tukki rek tukki nemmeeku la waaye la mu def yoon teg na ko daan yoo xamante ni bii daani ku def luñ la war a daane la te loolu bu ñu xoolee ci li ñu karmat ci mbirum yoon ci sunu yoon sunu doxalin taxi teg ko ay daan moom maam Cheikh Anta lu mën a nekk la loolu ku ko def kenn du la ni lu tax nga def ko. mu ni nag anam yi nga xamante ni bii ci la defee lii ñu koy jiiñ lu ñu mën a layal la amuñu luñ ci werante mbaa boog man gouverneur général day mën naa koo layal ni dafa teggi yoon kon yoon daf ko war a teg daan yi nga xamante ni ku teggi yoon dañ la ko war a teg. mu ni ko nag waaye na nga xam ni kii ñu ko seqal muy sëriñ bii di Cheikh Anta Mbacké te nga xamante ni bii moom la ñu bëgg a teg daan yi ko yoon teg ab tolluwaayam ci réew mi nag tolluwaay bu rëy la situation ci pays bi du ko ndaw ndax ku ñu gëm la ku ñu teg ci kaw la ba loolu tax na yàgg nañ koo teg bët ay yooni yoon sunu administration bi yàgg nañu ko jàmbat mooy li ma doon wax ni fiiraange maam Cheikh Anta dañ ko yàgg a teg bët. mu ni nag ay definam ak i doxalinam sunu administration bi yàgg nañ ko jàmbat waaye nag bu nu fàtte ni moom sëriñ bii di Cheikh Anta mag la moo xamante ni bii du dundaat lu toll ni li mu dund ay atam bari na loolu nag tax na bu ñu koy teg daan itam nañu xool ni ñu ko koy tege jarul ñu di ko teg lu diis a diis ndax mag la. mu ni ko nag yow mi nga xamante ni bii yaay gouverneuru Sénégal mbir mi yow yaa ko gàlloo yow yaay seet daan yiñ ko war a teg ak nañu ko war a tege te loolu dogal bu ñu jëloon ci weeru novembre atum 1924 moo la ko may dogal bii nga xamante ni bii daal ab dogal la doon décret boo xamante ni bii ci weeru novembre atum 1900 ak ñaar fukk ak ñeent la ñu ko jëloon yow moo la may moo la may sañ-sañ boobu muy buñ ko dee téye buñ ko dee teg ay daan buñ ko dee tëj ñaata lañ ko war a tëj loolu yow yaa koy xalaat buñ ko tegee daan itam na mu koy war a tëddee na mu koy war a tegoo loolu yaa koy seet kon mu mel ni léegi gouverneuru Sénégal moom mooy tribunal mooy yoon moom daal am na décret bu ko may mu jël ay daan teg ko ci nit lem war a tëdd bu dee dañ koy tëj nam ko war a tëddee dégg nga kii kilifaam di gouverneur général nee na ko loolu moom yow yaa ko gàlloo. mu ni ko nag weddi gi nga xamante ni tuuma yi ñu ko teg moom maam Cheikh Anta
weddi na ko wax ni liñ ko duural nekkul loolu danga cee war a bàyyi xel ndax moom yàgg nañu seq ak moom wax ko ay tuuma mu xamle ni loolee ñu ko wax ay tuuma la waaye nekkul loolu nag ci la jàll la waaye li nga xamante ni mooy lu yees lii nag nga xamante ni moo xew jamono yi yow yaa ci war a jël say matuwaay li nga xamante ni bii mooy la ca war waaye nag du tee ñu bàyyi xel ni mbir mi nga xamante ni bii moo xew te ñu duural ko te ñu wax ko te mu weddi ko nunguwu koo tegoo moom bu ñu ko ci toppee même bu liy jàllee su defatee lu mel noonu li ci yoon war a def rek moom lañ ciy def kon yow yaa yor sa cëggul guy yaay seet daan yi ak nu muy toll ak nu ñu ko koy tege loolu gouverneur général moo ko bind gouverneuru Sénégal ci fukki fan ak ñaar ci weeru mars 1930 ngeen dégg wax ju lëndëm ji mu wax waxul waxi dara waaye booba jëlaguñu dogal bi moom moo wax gouverneur ni ko nag yow yaay jël dogal bi yaay seet nu mu la neexe loolu tax na ñu jël ab dogal boo xamante ni bii ba ñu eggee ca weeru octobre wa lañu ko jël lii gouverneur général mi ngi ko bindoon gouverneur du Sénégal ci weeru mars 1930 avril mai juin juillet août septembre octobre ca la ñu doog a jël ab dogal weeru octobre boobu itam ci la ñu yóbbu maam Cheikh Anta Ségou yóbbu gi Ségou ab document ngi nii boo xamante ni bii ki nga xamante ni bii moo doon adjudant bi ñu doon wax Kubuk xaw ma turu ndax moom tubaab la wala nit ku ñuul la waaye moo doon commandant section gendarmerie moom moomu juróomi fan ci weeru novembre ci la bind l'administrateur bu baa Sénégal li kilifa gi nekkoon ca Ndar ñu ngi ko bind yónnee ko mu ngi ko jot ci juróomi fan ci weeru novembre 1930 ci numéro juróom-ñeenti junni ak juróom-ñetti téeméer ak fanweer ñu ko enregistré ci numéro 9830 objet bi nag li nga xamante ni bi moo ko waral mooy dëgal gum dul sañ a bañ wala dëkkal gum dul sañ a bañ ci Ségou jëm ci El Hadji Cheikh Anta mise en résidence obligatoire à Ségou de El Hadji Cheikh Anta Mbacké document bi keroog tënkoon naa ko ci ndajem sëñ Amidou Mbacké moomu waaye booba émotion bi dafa ma jàpp ba am na njuumte lu ma ca wax mooy maam Cheikh Anta bi mu bàyyi ko Ndar ñu di ko yóbbu Ségou ñaar fukki fan la def ci yoon wi loola njuumte la kon damay dellu siwaat ci nga xamante ni bii moo ànd ak maam Cheikh Anta jële ko Ndar muy adjudant Kubuk bi fa mu jaar kañ la ñu jóge Ndar ba ni ñuy eggee
Soudan daf ko wax ni ko yow monsieur l'administrateur du bas Sénégal nekk ci Ndar ngir jëfee ndigal li nga xamante ni bii dëppoo na lool ak ndigal li mu jële woon ci administrateur des affaires politiques gunge nañu wala ànd nañu ak kii ñuy wax El Hadji Cheikh Anta Mbacké te ñu def ko dëkk gum dul sañ a bañ résidence obligatoire ci Ségou nekk ci Soudan te mu ni dogal boobu nag arrêté bi nga xamante ni bii jël nañu ko muy dogal di numéro 2,000 ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ak benn te mooy arrêté bi ko génne maam Cheikh Anta Sénégal ngir mu war a def fukki at Ségou ñu di ko wax arrêté 23-21 mu ni ko nag dogal boobu ñu ngi ko jël ci fukki fan ak ñett ci weeru octobre ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak fanweer le 13 octobre 1930 la dogal bi rot kan moo joxe dogal bi monsieur le gouverneur général ka bindoon doon diisoo ak gouverneur du Sénégal te mooy gouverneur général AOF moom ci boppam la mu waxoon gouverneur du Sénégal ni ko léegi yaay yor sa ci gul ñay moom moomee moo jël dogal bi génne maam Cheikh Anta Sénégal ngir yóbbu ko Soudan arcina bi mu ni ko nag bàyyi ko nanu Ndar jël saxaar ci ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru octobre atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak fanweer bàyyi ko nanu Ndar le 28 octobre 1930 bi 7 heures ci suba jotee la saxaar gi lalli ko ci gaaru Ndar ñu ko nag noo ngi egg si Bamako fanweeri fan ci weeru octobre atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak fanweer kon ñi ngi bàyyi ko Ndar le 10 octobre astafurlah ñi ngi bàyyi ko Ndar le 28 octobre ci saxaar gi ñaari fan fële dama waxoon ñaar fukki fan waaye ñaari fan la ndax nee na bi nu bàyyi ko Ndar ci ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru octobre atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak fanweer noo ngi egg si Bamako fanweeri fan ci weeru octobre atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak fanweer départ le 28 octobre 1930 arrivé à Bamako le 30 octobre 1930 7 heures ci suba le 28 la ñu bàyyi ko Ndar 10 heures ci suba le 30 la ñu egg si Bamako mu ni ko nag bi nu eggsee Bamako sëriñ bu mag boobu le grand marabout dañ ko daal di jébbal l'administrateur bu Bamako ba mu fanaanee Bamako ci suba sa juróom-ñaari waxtu ci suba waxtu wa ñu jële woon jóge woon Ndar nee na ci la ñu dugalaat saxaar sëriñ bii di El Hadji Cheikh Anta ngir saxaar gi yóbbu ko Kulikoro googu nga xamante ni fa lay war a jóge ñu yóbbu ko Ségou googee nga xamante ni war na faa dëkk gu mu dul sañ a bañ diiru fukki at mu ni ko nag bi ñuy dem El Hadji Cheikh Anta Mbacké fukki nit topp na ko wala àndoon na ak fukki nit juróom-ñetti nit ak ñaari dendandoom maanaam ñaari soxnaam ñuy fukki nit mu ni ko nag moom maam Cheikh Anta ak ñaari soxnaam yooyu ci première classe di classe gi gën a kawe ci saxaar gi ñoom ci lañu dugg nee na loolee ci fray maam Cheikh Anta maanaam moo ko fay première classe googu moom ak ñaari soxnaam maam Cheikh Anta moo ko fay te ñoom day
ndagam ñoo ko jël doon ko yóbbu ñoo ko waroon a paasal waaye gis nga firndeel na ci préciser na ci ni maam Cheikh Anta ak ñaari soxnaam yooyu première classe la ñu voyager à ses frais mu ni nag ak ñaari novembre mu ni maam Cheikh Anta ak ñaari soxnaam ak ñaari jarbaatam ci première classe la ñu voyager kon juróomi nit yi ci des nee na ñoom ci troisième classe la ñu dugg ba ñuy dem mu ni ko nag jëloon nañu ay matuwaay ngir kaaraange gi muy soldaar yi police wala gendarmerie gaar yi nga xamante ni bii moo bàyyi ko Ndar ba bi ñuy génn Sénégal fu ci nekk tegoon nañ fa kaaraange muy gaar yi saxaar gi yóbbu maam Cheikh Anta waroon a jaar ngir bañoon ay yëngu-yëngu ay manifestation mu ni bi nu egsee gaaru Njaaréem nag fekk nañ fa mbooloo mu takkoo takku di ay nit ñu ñuul ñoom ñëpp yenn ñi ci quai bi la ñu nekkoon fi yoonu saxaar gi nekk raay bi ak li nga xamante ni bii moo wër gaaru Njaaréem mbooloo mu baree bari mu ni ko nag waaye mbooloo ma la ñuy bari dañoo àndoon akuk dal ci dignité calme nee na bi nga xamante ni saxaar gi yegsi na ci gaaru Njaaréem ba taxaw ñoom boo xoolee seen kanam yi da nga ciy gis aw naqar xam ne am na du leen naqari waaye nag wone wuñu ko ci ak yëngu wala yàq wala leneen mu ni ko saxaar gi li mu waroon a taxaw ci gaaru Njaaréem bi mu ko taxawee bay déqiwaat jël ya bari na lool yuux yi kenn ku nekk dóor sa bopp fenn mu ni nag waaye ba nu jógee ci gaaru Njaaréem boobu ba ni nu egg Bamako amunu waat benn jafe-jafe benn incident amul ci yoon